Assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi ñu leen di nuyu ñu leen di ziar bu baax di am mbégte ak kontaante di kàtt ak yéen ci seen beneen tegtal ñu ngi jégalu nag bu baax a baax a baax a baax am na ñu ñuy woo macha allah dañuy laaj lan moo xew ba ñu gëj a dugal vidéo waaye ñu ngi leen wax ne du dara lu dul ñàkk jot rek nekk ci liggéey jaamu yàlla yi moo tax des fois temps bi dañuy tënk lool ba nga xamante ni jot bi dafay xaw a jafe lool sax. waaw tey nag ñu ñëw rek incha allah rabbi indi leen benn secret bu am solo képp koo xamante dafa nekk ak nit moo xam ku mu mën a doon moo xam soxnaam la moo xam jabaram la moo xam kim nekk la mu bëgg incha allah rabbi yàlla def cofeel gu rëy rëy seen diggante ñoom ñaar ak yërmande goo xamante ni day dox seen diggante ba lépp lu mu bëgg ci kooku rek yàlla defal kooku incha allah rabbi secret bi ñu leen indil tey ci loolu lay dox. da ngeen di bind tur yàlla yi yaa baduhu moom ngay bind 20 fois yaa wududu 20 fois yaa hadi 20 fois bu ko defee nga bind turu ki nga xamante ni moom ngay sàkku turu ki nga soxla moom ngay bind 20 fois moom tamit bu paree nga bind waaw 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 ba mu di 111 fois bu ko defee incha allahu rabbi nga xooj ko ci ndox def ko saafara nga wut xorom nga xorom saafara ba mu saf nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu rabbi di nga gis cofeel gu rëy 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 sa diggante ak moom ba nga xamante ni incha allahu rabbi di nga sant yàlla. mu nekk nag secret bu am solo lool macha allah ci diggante ñi nga xamante ni tey dañuy bëggante wala ñoo xamante dañoo nekk ci néegu sëy bëgg yàlla def si tawfiq seen diggante incha allah secret bi ci loolu lay dox ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ci yàlla def barke bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. salaamaaleykum wa rahmatullah.